Same matter of principle, and I'll tell you. You are the single biggest liar. You liar. You liar. You liar. You probably are worse than Jeb Bush. You are the single biggest liar. ay vocabulaire pour présidentiel ci élection yi. voter base, grassroots mooy base di parti bi fi mu am base. di franchise mooy am droit wote comme élection jot nga am sa droit dem wote ji kenn bañ la xañ sa droit boobu. universal suffrage mooy di franchise wala universal suffrage mooy am sa droit voter quoi dem voter kenn bañ la ko xam. bis topp mooy contraire bi mooy disfranchise mooy nga am droit bëgg voter ñu ne la doog defee comme gars yi jëli seen carte yi am droit woon nga dem ñu ne la nekkoo si fii si genre yooyu danga yor sa carte lépp jaar yoon quoi. bis topp mooy sponsor mooy parrainer comme ni parrainage yi nga gis ko benn candidat bu bëgg a parrainer nga parrainer ko comme exemple we have sponsored our candidate we have sponsored our candidate parrainer nañ suñu candidat bi mooy sponsor. bu fekkee parrainage nga wax sponsorship mooy parrainage comme exemple ne Bassirou Diomaye Faye got a sponsorship checked out by Constitutional Council mooy conseil constitutionnel. Sponsorship mooy ay parrainage quoi, checked out mooy validé checked out. Electoral register mooy fichier électoral. la waxee you are in the electoral register mooy yaa ngi ci fichier électoral bi. ñu waxee you are not in the electoral register mooy nekkoo ci fichier électoral bi. an opinion poll mooy sondage def sondage. an opinion poll mooy xool la na nit di xalaat ak nit yi naan kan la ñu war a voter def sondage xool ko mooy an opinion poll. An opinion poll was conducted and as soon as the winner def nañ sondage électoral wan nañu kan mooy gagné. is conducted and as soon as the winner. Electoral campaign mooy campagne électorale. Example, we about to start the electoral campaign. ñu ngi waaj a tàmbali campagne électorale. we about to start the electoral campaign. Constituency mooy am électorat. Constituency mooy nga am mbooloo nit bu bëri boo xam ne ñoo lay woteel. a polling booth wala a voting booth mooy isoloir mooy fi ngay dugg di vote. boo jëlee carte yi par fi ngay dugg loolu noonu mel ni genre xayma loolu la ñuy wax isoloir mooy fooy beru quoi yow donc nekk fa di vote kenn du gis. loolu la ñuy wax a polling booth wala a voting booth. a polling station mooy bureau de vote wala nga ne a polling place mooy bureau de vote. comme exemple nga ne 24 is my polling station number. nga ne numéro 24 mooy sama bureau de vote. 24 is my polling station number. a ballot mooy carte bi ngay sànni li ngay dugal si biir ba voté bu duggee génnee si isoloir bi fi ngay dem jël enveloppe bi sooxal ko loolu mel ni kees quoi mooy carte boobu lañ tuddee a ballot. léegi nag fi nga koy dugal kees boobu moo tudd a ballot box. a front runner mooy ko xam ne moo gañeegum ci élection yi nga xam ne commencé nañ wàññi résultat yi ñu ne kii moo gañeegum front runner kooku lañ tuddee front runner mu dominé gum quoi. gerrymandering mooy nga defal faveur benn politicien. comme exemple ñu ne ñaari nit ñooy dem ci élection yi mais kenn ki xam nga ne moo ëpp ñi koy votel ci benn dëkk xam nga ne force mooy gañ dëkk boobu. léegi keneen ki amul ci dëkk boobu dara nga jël ki nga xam ne amul ci dëkk boobu dara jël nit yi nga xam ne ñoo koy votel dem yóbbu ko ci dëkk boobu nga xam ne kële moo ko nar a gañe nga xam ne léegi mook waa ji dañuy xaw a tolloo
wala waaj bu ko rawee tam du bëri loolu lañ tuddee gerrymandering. dafa mel ne am na Sénégal comme nga war a voté ci dëkk bi ñu jël yóbbu la ci beneen dëkk pour fat foofu quoi pour ñu leen mën a am ay kii yu bëri ay ñu leen votal ñu bëri quoi loolu lañ tuddee gerrymandering. a turnout mooy taux de participation ñi nga xam ne ñoo dem voté ci nit ñi nga xam ne ñoo voté ñëpp ñoo lañ tuddee turnout mooy chiffre bi taux de vote bi. a temps mooy mandat comme premier mandat deuxième mandat. a temps mooy mandat. exemple nga ne the president served two terms. the president served 2 terms. président bi def na 2 mandats. ni lañ waxee kenn mënul def ñaari mandat yu tegaloo. no one can serve more than 2 successive terms. no one can serve more than 2 successive terms. terms mooy 2 terms mooy 2 mandats. no one can serve mooy kenn mënul def more than 2 successive terms. lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. successive mooy tegaloo. la ngeen no one can go beyond 2 terms. no one can go beyond 2 terms. kenn mënul def lu ëpp lu weesu ñaari mandat. kenn mënul def lu weesu ñaari mandat. the ruling party mooy parti au pouvoir. parti bi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ñoom lañu tuddee the ruling party. to campaign mooy def campagne. to hit the campaign trail mooy commencé def ay campagne di dem ñu lay invité ngay wax say programme dem waxtaan ak askan bi def ay meeting loolu la ñuy wax to hit the campaign trail commencé def sa campagne waaw commencé projet bi. I stay away voter mooy ko xam ne dana sama yoon nekk ci élection yi quoi voté wu ma bokkuma. I stay away voter mooy moom la ñuy wax tamit ba tey undecided voter ko xam ne bëggul voter quoi moom la ñuy wax ci français abstentionniste ku jàpp ñaamborom ci élection yi. vote mooy voter ya mooy ba tey cast a vote mooy sànni sa carte la ñuy wax sànni sa carte comme ci olof. voting day mooy bis bi ñu voté. voting day. mudslinging mooy yàq der comme nga nekk candidat keneen nekk candidat ngay yàq deri keneen ki lu may mudslinging. exemple comme Trump ni wax waa ji ci plateau bi. Same matter of principle, You are the single biggest liar. You probably are worse than Jeb Bush. You are the single biggest liar. Landslide mooy nga gagné élection yi gagné bu jéggi dayoo maanaam nga ñu bëri voté la nga gagné ko moom la ñuy wax victoire écrasante quoi. exemple Sonko won the elections by landslides. a means to an end mooy ko xam ne dañ koy utiliser jëfandikoo ko ci benn diir bu gàtt après fàttewaat ko moom la ñuy wax bétail électoral. hold rally mooy def meeting wala ndaje pour politique. hold rally mooy dajoo mooy mbooloo mooy meeting bi tey. to rig elections mooy sàcc ay élection. recount mooy ñu compté waat kon boo demee wax ne élection dañ ko sàcc bu fekkee dañ ko war a ceet ñu koy compté waat xob yi comme exemple nga ne we call out for recount because the elections are rigged. waaw dañu def appel pour ñu compté waat xob yi ndax élection yi dañ ko sàcc. transition of power mooy bu président bu élection yi amee ba am ko gagné te président bi nga xam ne nañu gagné day génn palais bi jox keneen ki nga xam ne moo gagné kooku la ñuy tuddee president elect mooy ki gagné élection yi si comme exemple the president was ousted président bi dañ ko renversé dañ ko délogé délogé mooy moo bi quoi dañ ko délogé ci palais bi génne ko par force. government mooy gouvernement. R bi kenn ko leer government ak N bi government da nga def mais bu dee ci ñi jàng fii anglais britannique ñun government lay wax mais bu dee États-Unis ñoom gouvernement administration lay wax comme naan Trump administration Biden administration ñoom noonu lañuy wax gouvernement administration foofu mooy gouvernement quoi
In less than 2 years, my administration has accomplished more than almost any administration in the history of our country. President mooy head of state. Ruler mooy dirigeant ba tey mën na nekk président. A statesman mooy homme d'état. Prime minister mooy premier ministre. Parfois ñu koy dagg di ko def PM comme PM. Ministers ñooy ministres yi. State secretary mooy secrétaire d'état. Chief of staff bi gisoon nañ ko bi ñu def turu liggéey. Chief of staff mooy chef de cabinet. Ak cabinet meeting mooy conseil des ministres. Reshuffle nag mooy remaniement comme nga def am sa gouvernement ba si yàgg ñoom ñëpp nga wàcce leen indi ñeneen ñu bees wala nga wàcce leen changer poste yi ku nekk poste bi mu yoroon. Sénégal def na loolu lu bëri